Assalamualaikum warahmatullah. Ahlu murat maa ngi leen nuyu baax Cheikh Mbacke Fall di leen siyaare di baalu àq di jéggul wala murid yëpp rek di ñaan sama borom defal ñu jàmm, ñaan sama borom defal ñu xéewal di mastawu mboolem murid yi si yëngu-yëngu àdduna bi nga xam ne moo xew. ñu ngi koy mastawu mboolem murid boo xam ne da nga aju Serigne Cheikh Fall ndigal, waaye di ko mastawu murid boo xam ne da nga doon Baye Fall mbaa nga doon murid mbaa nga doon jullit. ñu ne koy masawu di wax ne adduna ak coow ñu ànd di sant yàlla bu baax nag di feddali suñu laxasaay fas yéene man Cheikh Mbacke Fall xaccaat sama laxasaay bu mu gën a dang sama diggante ak sëriñ bi moom sëriñ bi nga xam ne moo ne suñu kanam ñu sëriñ Cheikh Fall ndigal di gën a xaccaat suñu laxasaay bu mu gën a dëgër suñu diggante ak yoon wi di xëccaat suñu laxasaay bu mu gën a dëgër suñu diggante ak Cheikh Ibrahima Fall. ñu ngi koy xëccaat di ko seede murid yëpp di ñaan sama borom ñëpp sama borom defal ñu njëggal si barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Ibrahima Fall, barke suñu jeex ndigal ni ko sëñ bi ñaane yàlla ñu ko yàlla boole defal ñu ñëpp rax leen doon set wicc barke Cheikh Ibrahima Fall. boole ñu suñu kilifa gi ak mboolem murid yi aju si moom ak ku aju woon si Serigne Cheikh Fall ak suñu waajuru tedd woowee ak Cheikh Moussa ak Cheikh Ibrahima ak mboolem julli yëpp yàlla na yàlla rax ñëpp doon set wicc si barke Cheikh Ibrahima. di wax ne nag yàlla dafa dogal waaju baax lu mu gën a jege yàlla gën koo ragal, waaju baax lu mu gën a jege yàlla gën koo ragal, waaju baax lu mu gën a jege yàlla gën koo ragal. te waaju baax yi day summiku ni jaan di xubbiku nag dafay am lu muy nuru, waaye képp koo xam ne maanaam mbir mi yàlla dogal na sama borom def sëñ bi di si kilifa danga ci am ak teey te sama borom def nga ñaan ni ko sëñ bi ñaane ñu defal ñu njëgal ñu ñëpp wàcc yéen mu ne suñu yoon dolli ñu ay xibal faw fii ak fan jëm ëllëg. ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax ndax kilifa dina def dara yaakaar ne fekk daa am lu ko am ci jublu. dama ci joxe tegtal bu ndaw rek, dafa am bis ñuy togg ndog yi nga xam ne mooy sëñ Saliou yi yaakaar na soriwul ndog yu mujj yi ñett at yi nga xam ne mooy ñett at sëñ Saliou ànd ak moom. keroog bi sëñ njëkkee wax ne day yenu bool dafa doon coow lu riis kër gi ku ne di ci wax man sax bokk naa ci. am ñu loo yenul waroo yenu suñ su mënta ñàkk na jiitu ñu topp ci gannaaw mu di yenu bool yi, waaye yàlla dogal ne bi mu yenoo bool bi ba egg sëñ Saliou ba raam bu sukk sëñ Saliou jëbbal ko bool bi sëñ Saliou xool na ko bët yoo xam ne bët yooyee xam ne man day xam naa lu mu def ci sëriñ bi waaye xam naa lu mu def ci njabootu sëriñ bi waaye xam naa lu mu def ci mboolem ku yaakaar sëñ Cheikh bët yooyu sëñ Saliou xool. te ku yor image bi xool li ma la wax di nga ko gis. keroog bi sëñ Saliou bu deful cere yet mu yenu saako cere bi raam bi tegoog sëñ Saliou xoolaa na ko bët bi mel noonu bët boobu nag la bëgg suñu borom xool ko moo tax lii mu woyefal boppam nii, ndax nii mu woyefal boppam su neexoon du ko def waaye am na loo xam ne ku ko bëgg li war a xam naan tàmbali bu waane jaaxal na cuune. am na loo xam ne ku ko bëgg di nga def lu kenn defut moo waral lii yëpp. bëgg nañu xool foofu ñun mboolem koo xam ne bëgg nga ndimbal waxuma ko yaakaar sëñ Cheikh ku bëgg ndimbal rek nga xool foofu xam ne loolu yi la foofu maanaam mbir mi foofu yi la tëdd. sëriñ bëgg na sama borom xool ko bëtum yërmande si njabootam ak boppam ndax xëy na njaboot gi am na lu ko ci naqari bëgg na bëtu sama borom yërmande wàcc ko si boppam ak njaboot gi. kon nag loolu muy bëgg yàlla na ko yàlla wàcc si njaboot gi yëpp si barke Cheikh Ibrahima Fall. maa ngi sant yàlla di sant yàlla bu baax di julli Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di yeesal suñu pas-pas ci Cheikhul Khadim di yeesal gën a yeesal suñu taalib Cheikh Ibrahima Fall fas yéene doon taalib Cheikh Ibrahima Fall faw. di sant yàlla bu baax a baax boole gi ñu boole kii suñu kilifa gi mu Serigne Cheikh ndigal di sant yàlla boole gi ñu boole Serigne Cheikh Fall sant yàlla boole gi ñu boole ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall. di wax ne jërë ngeen jëf yàlla nañu yàlla boole dimbali si barke Cheikh Ibrahima Fall. dama noonu rek dinañ ci sànni ay kàddu yoo xam ne si muraad bi ndax boobu ak léegi yëf yi bari na coow li bari na te kenn déggu suñu kàddu te mel na ne wax ji biñ koy wax fa mu tàmbalee turu Cheikh Mbacke nga ci biir. kon nag loolu moo tax ma ne dinaa dugg masu murid yi wax leen tamit sama gis-gis ak sama ngëm-ngëm ak li ne sama xol ba ku ko dégg xam na lii moo nekk ci Cheikh Mbacke. jërë ngeen jëf yàlla nañu sëñ boole dimbali si barke Cheikh Ibrahima Fall. wajlu liman yaqro xayra muraad wasluku yaa rabbal wara xayra maraad. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal.